alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi leen di nuyu ci gën jaa selli nuyoo te di leen ziyaare di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk ak ci barab bu tedd bii ñu nekk ak ci fukki fan yu mujj yu tedd yi nga xam ne moom lañ nekk ci koor gi. ñoo ngi leen ci ndokkeel bu baax di leen ci ziyaare di jiital ci nuyoo bi ak ziyaare yi Cheikh Muhammadinil Muntaqa mi nga xamante ne bi mooy kilifa yoon wi, di ko ñaanal sunu borom tabaraka wa taala mu wéral ko te sàmm ko te guddal aw fanam ba li mu yéene ak li mu naan lépp mu sottal ko ci sagoom te ñu ànd ko ak moom. di am mbégte bu baax ci dajewaat ak yéen ci barab bu tedd bii ci waxtu tedd bii ci turu daaira muqaddamatul xidma. ñi leen di nuyu bu baax di jiital ci nuyu bi tamit sëriñ Aafiya Buso mi nga xamante ne bi mooy sunu sëriñ di njiital daayira bi al imam, di ko ndokkeel bu baax a baax di am mbégte ci jataay yi nga xamante ne bi daayira bi baaxoo na ko taxawal ci weeru koor wi te ngeen gis na ba weer wi teroo ba léegi bët bu set ñu indi benn tomb bu am solo boo xam ne dañ ci jàngal nit ñi seen diine, fàttalante ci ak ñoom, dundalee ko weeru koor wi ba nga xam ne bu weer wi jeexee kenn ku ci nekk boo xaymaa sa bopp ci wàll yu baax yépp da nga yëg ne am nga ci ak yokkute bu baax a baax. loolu moo tax daayira bi di taxawal jataay yu am solo yii. moo tax jataay yooyu lañ ñëw tey ngir wëyal ko, amal ko ci beneen tomb bu am solo boo xamante ne bi jamono laaj na ko, nit ñi tamit wares na leen ko xamal ba ñu xam ko bu baax. tomb boobu mooy al islaamu diinu salaami wal i'tidaal, mooy lislaam day diiney jàmm la, diiney diggu doomu la. kenn ku ci ne xam na ne jàmm lu am solo la loo xamante ne bii jamono bu nekk soxla nañ ko, rawatina jamono yi ñu toll. muy loo xamante ne bii nag lu jara waxtaane la, ndax sunu borom tabaraka wa taala bi mu ñu bindee ani ñu kaw suuf li mu wax ne moom lañu fi sant mooy ñu dundal suuf si te jaamu ko. te kenn ku ci ne xam na ne ñaar yooyu munta sotti bu fekkee kóolute amut, jàmm amut. moo tax tomb bu am solo la boo xamante ne bi warees na ko waxtaane ngir fàttali jullit ñi nga xamante ne bi ñoo gëm diine ji, ku cay def loo xamante ne bi luy sabab ñàkk jàmm la, buñ la waxee tem bii nga diglu ko da nga xam ne loola day lislaam diglewu ko te lislaam tamit soññiwu ko. bu ko defee nga fexe koo bàyyi. waaye ñi nga xamante ne bi ñoo dul ay jullit tamit di gis jullit ñi ñenn ñi di def loo xamante ne bi mën nañ koy def ngir ñàkk xam, wala ñenn ña nga xam ne jàpp nañ ne xam nañ sax ñu koy def ci turu lislaam te fekk loola ñuy def di ko jëmale ci ñeneen ñu dul ay jullit, loola lislaam diglewu ko, du cosaanu lislaam santaanewu ko. ñooñu tamit buñ digloo waxtaan wi danañ ca mën a xamee ne ndakate lislaam jii day diina la joo xam ne day woote ci jàmm ak salaam, diina la joo xam ne day woote ci ñu dundante ci sunu biir ci jàmm ak salaam ba sécurité mën a am ak dal mën a am. ba bu ngeen seetloo ci jamono yu yàgg ba léegi nii mi ngi am ñi dut ay jullit ñi ngi tuumaal lislaam te la ko waral mooy lenn ci ay jullit ñooy taxaw di def loo xam ne dañ koy tuddee ci turu lislaam ba tax ñooña di ñu sànni ay taraak di ñu tuddee ay tur yu doy waar yoo xamante ne bi amul benn relation ak lislaam. ndax bu ñuy wax ay islaamiyuun wala ñuy wax ay mutatarrifuun wala ay usuliyuun, tur yooyu ña ñu ko tuddee dañoo gis ay nit ñuy wax ci turu lislaam te la ñuy wax lislaam waxu ko, waaye dañuy wax ab aaya wala ab xadis boo xam ne nañ koy firee bokkut ak nañ ko war a firee dëgg-dëgg, ñu sukkandiku ca bay def loo xamante ne bi du indi jàmm. kon tomb la boo xamante ne bi buñ ko waxtaanee dana amal jullit ñi njariñ ñoom ci seen biir, ndax danañ ci déggee loo xamante ne bi boo daa def lu du indi jàmm nga xam ne lislaam day diglewut loola, moo xam da nga ko def ngir ak réer wala da nga ko doon def te teg ko ci lislaam te fekk sa réere lislaam moo tax nga teg ko ci lislaam.
ñooñu ku ci diglu waxtaan wi dana la mën a gindi ba nga man cee jariñu ba nga xam ne jàmm day mooy diine lislaam te diine lislaam tamit ci jàmm lañ ko mooñ waaye jàmm jooju nag munta am te tombum ñaareel bi amut te mooy ak digg doomu ndax ak digg doomu fu mu ñàkkee am rek la muy jur ca kaka def mooy dana def luy indi fitna te bu boobaa tamit loolu musiba lay doon moo tax kon ci biir waxtaan wi tamit sëriñ bi dana ci jàngale lislaam nan la nekkee diine digg doomu ba ku nekk ab jullit nga xam ne da ngaa war a digg doomu waroo ëppal waroo yéesal tomb boobu yi nag moom la ñu indi tey daayira bi tànn ko ngir xam ne jamono laaj na ko jullit ñi soxla nañ ko kudut ab jullit tamit soxla na ko daayira bi tànn ko andi ko ngir ñu waxtaanee ko ki ko war a waxtaane nag yaakaar naa du ku ñuy xamleeti ndax barab bii miin na ko jataayi xam-xam yi miin na ko dëkk bi miin nañ ko waaye bitti dëkk bi tamit yaakaar naa ñiy topp xam-xam ak ñi bëgg lu baax xam nañ ko te muy sëriñ Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud mi nga xamante ne bi doomu dëkk bi la doomu yoon wi la ndax sëtub sëriñ Afiya la mi nga xamante ne bi mooy rakki ku baax ki di rakki maam Cheikh Anta kooku buñ ko waxee ne mooy def waxtaan wi kon ku ñu ne xam na ne doomu yoon wi la doomu dëkk bi la waaye yaakaar naa duñ dugg ci di jéem a xamle mooy kan ci ay yaatal nit la koo xam ne yaakaar naa ci ñiy topp jataay yii ci koor gi miin nañ ko fi ci thème yu fasanti ko mu koy leeral ci anamin woo xamante ne bi anam wu am njariñ la wu yomba dégg la moo tax ñu tànnaat ko jox ko thème bi xam ne fa mu daa jaar di leeral nit ñi dana fa mën a jaaraat ba xamal leen ne leen lislaam day diine jàmm la waaye diine la joo xam ne ku ci nekk tamit da ngaa war a digg doomu tomb bi nag séddale na ko ci lu mat juróom-ñaari tomb yoo xam ne bëgg na ko waxtaane ngir mu leer gannaaw bu defee jiital bi ba noppi danañu xamal lan mooy solos jàmm ak ban wàccuwaay la jàmm am ci lislaam loola tomb bu am solo la boo xam ne dana ko leeral ñaareelu tomb bi tamit danañu leeral jàmm jooju yi yan ponk mooy tax mu mën a am ndax jàmm dafa am ay mbir yu koy sabab yooyu tamit war nañ koo xam ngir ñi mën a dox jëm ca waaye safaan ba tamit ñi mën koo moytandiku ñeenteelu tomb bi mu waxtaanal ñu ci nan la ñuy mën a baalantee ci sunu biir li ñu tuddee at-tasaamuh ndax jàmm tamit pour mu am du ne yow li nga xalaat ak li nga bëgg rek moom ngay fexe mu am bu amut musiba am loola nit ku koy def xam na ne jàmm du mën a am moo tax dana waxtaane ak baalante ci sunu biir ñi koy wax tolérance kenn ku ci ne bu gisee moromam di def loo xam ne dëppoowut ak xalaatam wala dëppoowut ak bëgg-bëggam wala dëppoowut ak pas-pasam nan la koy mën a baalee man koo jéggal ba mën a dund ak moom ci jàmm ba kóolute mën a sax ba ak dal mën a am loolu mooy ñeenteelu tomb bi juróomeelu tomb bi tamit danañu wax ci fitna ji nga xam ne mooy safaanub jàmm mooy lan ak lan mooy ay loraangeem bu amee yan lor la mën a jur loolu tamit dana ci ñëw bu ca noppee ñëw ci juróom-benneelu tomb bi te mooy xamal ñu ne lislaam diine yamoo la diine digg doomu la ku ci nekk lele lislaam sant da nga koo war a def te mooy digg doomu loolu dana ko leeral ci juróom-benneelu tomb bi waaye juróom-ñaareelu tomb bi tamit mu leeral ci lor yi nga xam ne mën naa jugee ci ak ëppal nit ki bu fekkee dafa ëppal ci pas-pasam ci ay jëfam mën naa indi ay lor yu bare moo tax nit ki dafa war a fexe ba diggu doomu ci pas-pasam diggu doomu ci ay jëfam diggu doomu ci ay waxam waaye bu ko deful nag ëppal gam def yan loraange la mën a andi loolu mooy doon juróom-ñaareelu tomb bi bu noppee nag daal di tëj waxtaan wi kon loolu mooy tomb yi sëriñ Seexuna war a waxtaane ngir bëgg tomb bii ñu ko jox te mooy xamle ne lislaam diine jàmm la diine diggu doomu la pour mu mën a leer ci bopp nit ñi kon ni ñuy def mooy ñaanal ko tawfiq jox ko kàddu gi di ko sant bu baax di ko ñaanal sunu borom dëgëral ko ba mu mën a joxe tomb bi ca na mu ko mbébétee ba dimbale ko ci mu defee ko ñun kawe njortam sëriñ Seexuna bismillah bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh sëriñ Bachir noo ngi lay delloo nuyoo tey nuyu mbokk yi fi teew yépp ak képp ku sunu kàddu di àgg ci moom fu mu mën di nekk ni nga ko waxee rek kon waxtaan waa ngi jëm ci ni lislaam doone diine jàmm ak diggu doomu li ñuy njëkk a seetlu
moo di ne jàmm ak diggu doomu mooy tax nit ñi mën a sottal liñ bëgg a sottal. nit ñi lii tax ñu mën a sottal liñ bëgg a sottal mooy jàmm am ak diggu doomu itam am. jàmm bu amut moom duñ tal leneen, bu jàmm amut duñ tal leneen. bu diggu doomu amut itam nit ka lam nekk te ak diggu doomu amu ca du mën a sax, du mën a sax te lu saxut it yàggut du mën a sottal dara. kon bu ngir ñu mën a sottal dara jàmm day am, diggu doomu itam day am. kon ñoom ñaar mënuñoo ñàkk ngir ñu mën a sottal dara, ngir ñu mën a jëm kanam. loolu rek lañ ko doon ubbee kon ngir ñu xam seen solo, kon waxtaane seen solo, ndax yoo xam ne seenuk am mooy tax ak jëm kanam mën a am, sottal dara mën a am. loolu kon lu am solo la, lu jar a waxtaane la. waaye solo si jàmm nag ak wàccuwaayam ci lislaam mën nañ koo gise moom ci yaari mbir. menn mbir mi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wone ne doon nitug jàmm mooy tax ak ngëma mat. nit ki balaa ak ngëmam di mat day doon nitug jàmm. al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. ki nit ñi mucc ci aw ayam kooku mooy jullit, mooy jullit dëgg-dëgg. kon kuñ dul mucc ci aw ayam ak njullitam day des. loolu kon day wane solo su mu am ci lislaam, loo xam ne mooy tax ak njullit mat. bu mànkee njullit gi mànki. gis nañ tam fa muy waxe ne nit koo xam ne ay dëkkandoom seen xel du dal ci moom mukk, fuñ toll rek ñi ngi séentu lor wu jóge ci moom. yonente bi kooku moom daa mas a toog ba sàgg mu giiñ ñetti yoon ne kooku de du gëmut doonut ku gëm. giiñ ko ñetti yoon ñu ne ko kooku kan la, mu ne ki nga xam ne dëkkandoom fu mu toll di séentu loram walla aw ayam, mooy xelam du dal ci moom mukk, ndax lim nekk nitu ay, nekkul nitu jàmm. kooku nee na gëmut la wax, gëmut giiñ ko. kon daa dëgëral rek ne doon nitu jàmm mooy tax ak ngëm mat. ku nekkul nitu jàmm ngëmam des na, ngëmam matul. waaye jàmm dafa am lu koy maye. day am yuy tax jàmm mën a am. yooyu tax jàmm mën a am itam lu jar di bàyyi xel la, di ci taxaw ngir ñuy mën a am ba jàmm mën a am. fu jàmm amutoon yii mën na fa indi jàmm, fu jàmm am itam yii mën naa dëgëral jàmm ja, yi nga xam ne kon ñooy tax jàmm mën a am walla jàmm mën a dëgër. li ci njëkk mooy nit ki nangu keneen nangu ne keneen am na sañ-sañu nekk ni mu ko amee moom. keneen nag mooy ku wuuteek moom rek ci wàllu gu mën di doon, ku wuuteek moom ci xeet, ku wuuteek moom ci fuñ dëkk, ku wuuteek moom ci diine, ku wuuteek moom ci tariixa, ku wuuteek moom ci wàllu gu mën di doon rek, ku wuuteek moom ab der. mu xam ne
ku wuuteeg moom ci lenn ci yooyu yépp mu nangul ko ne am na sañ-sañu nekk fi moom it am na àqi nekk fi moom gënu ko fee sañ gënu ko sañ ci dund gi waaye ñoo fi yam sañ-sañ loolu alquran karim mi nu koy won di nu won ne wuute gi ne ci nit ñi coobare yàlla la yàllaa ko namm yàlla la soob nit ñi wuute ci wàll yi ñu wuute yépp rawatina nag ci wàllu ngëm ak diine ak xel ak xalaat ak yu mel noonu mi ngi wax ak yonent bi ñaari yoon di ko wax ne sa boroom bu ko sooboon bu sooboon sa boroom nit ñépp ànd doon wenn xeet mooy ñu dëppoo bokk luñ gëm bokk lu ñuy def feneen mu ne ko bu sooboon sa boroom nit ñépp gëm kon ñaar laay dañuy xam ne seen maana dañuy motlente mooy kon bu sooboon yàlla daal ñépp dëppoo ñépp ànd ñépp bokk nu ñuy gise ñépp bokk nu ñuy defe waaye nag leneen a ko soob leneen moo ko soob la ko soob mooy wuute gi ba àgg ci naan ko ginnaaw nag bu sooboon yàlla ñépp gëm waaye ñépp gëmuñ kon ndax yow nag yow yaa mën a gan nit ñi bañ gëm mooy mënoo ko keneen tam mënu ko yàllaa ko man te defu ko ndax soobu ko feneen mu naan ko loo ci xir nit ñi moom ñi ci ëpp duñ gëm mooy kon wuute gi ñii gëm ñii bañ a gëm bu dee ci yeneen wàll yi ñii mel nii ñii mel nii loolu lépp yàlla la soob bu ko soobutoon ñu dëppoo ci wàll gu ci ne ñu dëppoo ci waaye kon loolu coobare yàlla la walaw shaa rabbuka la ja'ala an-naasa ummatan waahidatan wa la yazaaluuna muxtalifiina illa man rahima rabbuk wa lidaalika xalaqahum nga xam day mel na looloo tax mu bind leen mooy ñuy wuute walaw shaa rabbuka la aamana man fi l ardi kulluhum jamii'an afa anta tukrihu nnaasa xatta yakunu muminin ndax yow yaa mën a gan nit ñi bañ gëm te yàlla defut loola soobu ko bu ko sooboon mu am waaye soobu ko kon nag yooyu doo ko mën a amal kon li njëkk luy mën a indi jàmm mooy kenn ku ne nangul keneen ne am na sañ-sañu nekk fi moom itam ni mu fi nekke keneen ku wuuteeg moom itam am na sañ-sañu nekk fi la cay topp bu ko nangulee àq yi nekk fi mu teg ca nag bañ koo xeeb bañ koo tooñ loo jàpp ne bu fekkee da nga ne wuute ci pas-pas te pas-pas yi gën a rëy mooy diine ki nga wuuteel ci diine da ngay jàpp ne nekkul ci dara loolu ngay jàpp waaye nag bu ko won ne nekkul ci dara ndax loola xeeb ko la loola tooñ ko la te loola du andi jàmm boo jàppee nekkul ci dara it nga bañ ko koo won loolu moo tax ci alquran yàlla di tere jullit ñi ñuy ŋàññi mooy ñuy ñaawal li ñi dul jullit fonk lañ fonk réyal ko ba àgg ci di ko jaamu sax day tere jullit ñi di ñaawal loola ndax loola lañ fonk ñoom yow fonk nga li nga gëm mu yàlla
ñoom it fonk nañ lañ gëm ak loo jàpp-jàpp ne lu ñàkk solo lañ ñoom lu am solo lañ ko jàppe ba tax na yow boo ko dooyee dalee ñoom it ñu dooyee dal li nga gëm boo dooyee dalee liñ gëm ñoom it ñu dooyee dal li nga gëm noonu la ko yàlla waxe bu leen di ŋàññi ñi nga xam ne lañuy jaamu lu dul yàlla bu leen ŋàññ ndax bu ngeen ko defee ñoom itam danañ ŋàññi yàlla te def nañ koy defe rek mooy fayu ngir fayu rek waaye xam nañu teguñ ko fenn teguñ ko ci xam-xam bu leer waaye fayu rek a tax ñu di ko def ndax yàlla ne ndax kat man yàlla maa def ba nit ku ne lam nekk rafet ci moom lam nekk mu jàpp ne mooy dara lam nekk mu jàpp ne moo am solo kon yow ba jàppee ne amul solo itam nag bu ko woon ndax boo ko wane mooy moon la yow itam li nga nekk amul solo booba ab xuloo lay doon rek dara du la jëntiku moo tax kon boo ko nangulee ne am na àq yi nekk fii it la nga cey teg nag mooy bañ koo xeeb bañ a xeeb lam fonk lu mu fonk lu ne nga bañ koo doye dal bañ koo xeeb yonent bi àgg na ci ne ku dul ab jullit waaye am naag jullit ñi jàmm mi ngi dund ci biir jullit ñi am ak ñoom jàmm kooka yonent bi nee na képp ku ko lor na xam ne lor na ma man te kooka du jullit mooy wane ne kon bu ngeen bokkut lu ngeen jàpp itam na nga nangu ne am na àq yi nekk fi waaye lam nekk itam bu ko doy dal bu ko ŋàññ kon lépp loo xam ne rek ki nga wuuteel moom jàppee na ko dara fonk na ko yow bu jàppee na dara itam bu ko won loolu mooy tax ngeen mën a nekk ci jàmm ndax boo ko wanee rek moom itam mu won la ne li nga nekk yow du dara loolu bu yàggee aw ay rek moo cay juddoo kenn ku ne mën naa jàpp lam jàpp te nag bàyyil ka ca des tam lam jàpp jàmm mu dox seen diggante ndax ñoom ñaar ñépp ñoo yam ci àq yi nekk ci suuf si di fi dund ñoom ñépp la yàlla sàkk def leen ñu nekkal ko fi am na ku ko nangu rek ku ko nangulut waaye loolu yàllaa koy àtte ëllëg yow jàpp nga ne yaa ko nangul sax bu dee jullit nga waaye nag moom nanguwu ko jàpput ne yaa nangul yàllaa koy àtte bu ëllëgee bi ngeen fi nekkee nag kenn ku ne na nangul moroomam mu nekk fi kenn ku ne na wormaal moroomam du ñam sax ci wormaal ko waaye dañuy la cee topp li tax jàmm gën a mën a am mooy ñi wuute kenn ku ne xam ne kam wuuteel ak jàppalante dafa war a dox seen diggante ak dimbalante dafa war a dox seen diggante ndax ni ma ko waxee léegi ñoom ñépp la yàlla sant lim leen sant mooy ñu nekkal ko ci kaw suuf ñoom ñépp la ko sant ku nangoo ku nanguwut ku gindikoo ku gindikuwut ñépp la ko yàlla sant te ñépp it am na luñ ci man te am na luñ ci war a bokk ngir mën koo def kon lañ ca war a bokk ngir mën koo def dañ ca war a jàppalante luñ mën di wuute ci ay ngëm-ngëm wala ci yeneen liñ leen bokk sant moom lañ ca mën a ànd def ko dañoo war a ànd def ko kon mooy jàppalante googu kenn ku ne day war a jàpp ne munta ñàkk jàppalanteeg ci mu wuteel ki nga xam ne danga naan dana jàppalante nag kon jàmm dana dox seen diggante ki nga gëm ne da nga war a jàppalante ak moom kon jàmm dana dox seen diggante ndax bu jàmm doxul seen diggante du ngeen mën a jàppalante loolu bokk na ci liy dimbalee ba jàmm mën a am yàlla ci alquran bi muy wax nim sàkkee nit ñi ñu wuute ay xeet wuute ay giir da caa wax ne li tax ma defee noonu mooy ngeen xamante ji waroom xam-xam yi dañuy wax ne lay juddoo ca xamante la jubloo wax te mooy jàppalante xamante gi jàppalante ak dimbalante lay jur loolu la jublu dëgg-dëgg
mu teg ca ne wuute gi ma leen wuutale ci ay xeete ki ay giir firiwut ak gënante am ku bokk ci xeet sàngam ba tax mu jàpp ne moo gën ci bokk ci xeet sàngam déedéet gënante moom mi ngi aju rek ci gën a wattu yàlla ku ci gën a wattu yàlla rek moo ci gën te loolu itam yàlla koy àtte bu ëllëgee waaye bi ngeen nekkee fii moom bu kenn won moroomam ne ko moo ko gën kenn ku ne na xam ne moom moroomam ñoo fi yami àq ñoo am àq ki nekk fi te it ñoo am warugaru dimbalante ak jàppalante ci li leen yàlla boole sant te ñu mën caa jàppalante mën caa dimbalante yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu inna akramakum inda allahi atqaakum kon jàppalante gi ak dimbalante gi dañuy xam ne wërta ñàkk ci diggante ñu wuutee tax ñuy wax ñu wuutewut moom danañ ko xam waaye ki nga wuuteel sax nga xam ne da ngeen a war a jàppalante da ngeen a war a dimbalante loola bu amee jàmm dana dox seen diggante ki nga wuuteel ci xeet ki nga wuuteel ci ngëm ki nga wuuteel ci tarixa ki nga wuuteel fu ngeen dëkk lu mu ci man di doon rek nga xam ne la ngeen wuute teewut ngeen war a jàppalante te la ngeen war a jàppalante leneen luy tax jàmm amit mooy nit ñi wuute nañ ci ay ngëm-ngëm ay pas-pas ak ci xalaat sax rek wuute nañ ci te ku nekk lam jàpp day jàpp ne moo gën day jàpp ne mooy dëgg moo gën a wér moo gën a baax moo gën te day bëgg itam lam jàpp ñi ci des jàpp ko ñu fekk si ko bu sañoon ñi ci des dañ koy fekk si ab jullit bu sañoon àddina sépp dañu dooni jullit fekk si ko waaye fi mu ne kookee nga bëgg mu fekk si la moom itam day bëgg nga fekk ko moom itam ndax ni yàlla waxe ne ku ne ñu ne dama def lañ jàpp muy lu rafet ci ñoom moom lañ jàpp ne mooy li am solo dëgg-dëgg ginnaaw noonu la demee nag kenn ku ne lam jàpp dafa jàpp ne moo gën day bëgg ko ñu fekk si ko am na ci sañ-sañit di jéem loolu waaye lii am solo foofu nag mooy bu bëggee loolu itam nag mu jaar ko rek ci yoonu jàmm li muy def ba jéem a xëcc ñi ci des ñu fekk si ko na doon yoonu jàmm rek yoonu jàmm mooy leeral waxtaan ak xëy na wane ko ci sa jikko bu dee ab jullit jikkoom ci boppam mu doon jikko ju rafet joo xam ne ku ko gis mu mën koo xëcc bu jikko ji jàlle itam bu dee wax mu wax ju rafet waxin woo xam ne ki muy waxal dana ko déglu ndax déglu ko mooy tax mu mën a xam li muy mën a wax mooy tax ba li muy wax man koo dugg waaye bañ a jëfandikoo yeneen yoonu doole ak fitna jàpp ne ci ngay jaar ba xëcc nit loolu du xëcc nit te day indi aw ay seen diggante li ko mën a xëcc mooy yoonu jàmm waxtaan ak yor jikko ju rafet joo xam ne ku la gis mën a xem même li nga nekk kon loolu bokk na ci lii dimbalee ba jàmm mën a am booy woo ki nga wuuteel ci li nga nekk it nga jaar ko ci jàmm rek bañ koo jaar ci geneen anam loolu alquran bari na ci fu ko yàlla di waxe yonent bi bu ko yónnee dara ba mu jottali ko bu ko jottalee ba noppi bu ci nit ña toppee nag di xëccoog moom danaan ko bàyyi leen yow li la war def nga ko li la war yow def nga ko mooy jottali leen rek jottali nga leen rek jamal foofu bu ci topp bu ci dolli nag di weranteeg yooyu yëpp jaru ko jottali leen li ngay jottali rek la ca des ëllëg la ñoog yàlla wa in jaadaluuka fa qulillaahu a'lamu bima ta'maluun
allahu yaxkumu baynakum yawma alqiyaamati fima kuntum fihi taxtalifuun. kon ki nga wuuteel sañ nga koo xëcc, sañ nga koo woo ci li nga nekk, waaye nag jaar ko ci yoonu jàmm rek, bañ koo jaar ci weneen yoon. boo ko jaaree ci weneen yoon li nga bëgg du am, te mën naa fa jële jàmm ji fi amoon. boo ko jaaree ci jàmm nag mën naa tax li nga bëgg am, ndax mooy tax mu mën laa déglu, te déglu la mooy tax mu mën a xam li nga koy wax, te loola mooy mën a tax xëy na ab xolam mën a jeng jëm ci li nga koy wax. yooyu kon mooy yi nga xam ne ñooy tax jàmm mën a am. ñu nangul ki nga wuuteel nga nangul ko ne am na sañu nekk fi, am na àq nekk fi ni nga ko amee yow, nga dolli ci nag wormaal ko, dolli ci nag ne war ngaa jàppalanteeg moom, dolli ci nag ne boo ko bëggee woo itam bëgg koo xëcc ci sa bopp it na nga ko jaar ci jàmm, ngir moo mën a tax la nga bëgg am. boo ko jaaree ci neneen day indi aw ay tadu tax la nga bëgg am. kon jàmm jooju mooy mën a indi ak dal, mooy mën a indi ak déggoo ci mbooloo mu bokk fuñ nekk, ñu bokk fuñ nekk, bokk am ab dëkk, bokk am réew, bokk àddina si. jàmm mooy tax ak dal am seen biir ak déggoo. te yi ñu wax yépp, yi ñu wax léegi buñ ko boole woon mën nañ koo firee li ñuy wax xajoo mooy ki nga wuuteel nga xajoo ko, mooy nga nangoo nekk ak moom, nangoo jëflante ak moom, nangoo ànd ak moom. xajoo googu nag mooy jur yi ñu waxoon léegi, mooy jur ak dal, mooy jur ak déggoo ci ñu bokk fuñ nekk. ndax ay nit buñ dajee fenn rek, walla ay mbooloo daje fenn, du ñàkk ak wuute am seen diggante. wuute goo xam ne ci seen bind lay dellu, mooy ni leen yàlla binde, seen xeet, walla wuute goo xam ne ci seeni xalaat la jóge ak seeni ngëm-ngëm. loolu du ñàkk. ginnaaw du ñàkk nag, lii tax ñu mën a dund ci jàmm mooy kenn ku nekk nangul moroom ja sañ-sañu mel nam mel, ak jàppalam jàpp, ak gëm lam gëm. loolu mooy xajoo. loolu bu amul rek ak dal du mën a am. xëccoo, werante, xuloo, xeex mooy am. te loolu bu amee mooy jàmm amut. te bu jàmm amut leneen mënta am. balaa leneen am rek jàmm day am. bu fekkee xajoo googu amut, ku nekk xajoo moroom ja, bu amut kon la cee juddoo rek mooy nag fitna, mooy jëfandikoo doole ak li ñuy wax xeet ndax doole moom, ndax li ci waxin sax dañ koy tuddi doole, maanaam waxinu fitna daal, fitna ci wax ak fitna ci jëf, loolu moo cee juddoo. fitna ci wax ak fitna ci jëf. fitnay wax mooy koo xam ne saa buy wax day xastaate, day ñaawalaate, day naqaral, yooyu loolu fitnay wax la. fitnay jëf moom xam nañ ko, waaye bu xajoo amut rek fitna jooju mooy am. fitnay wax walla fitnay jëf. te fitnay wax bu yàggee mën naa jur fitnay jëf. jàppante loolu mooy wan ne kon xajoo, te mooy yi ñu waxoon ne mooy tax jàmm am, buñ boole lépp rek mooy xajoo googu mooy tax jàmm am. kon bu amut fitna lay jur ci wax ak ci jëf.
te buñ ko seetloo lu bari luy xew ci àddina si lu ciy xew ci lu neexul nit ñi rek ñàkk xajoo ci la juddoo. ñu am wuute gu ñu wuute te xajoo amul seen diggante mu indi aw ay seen biir. xeex yi am diggante réew yi loolu koy waral xeex yi am ci diggante réew yi loolu moo koy waral ndax bu xajoo amoon ku nekk nangu ne kii ma wuuteel kat ni ma amee àq yi nekk fi la amee àq nekk fi moom it ni ma amee àq jàpp li ma jàpp noonu la amee àq jàpp lam jàpp moom itam du ma sikkal lam jàpp du ma ko doyadal du ma ko suufeel am na lu ma war a ànd ak moom jàppalante ci damay nangu loola ne war nañoo jàppalante ci wet loola bu amee jàmm mën a am waaye bu amut ñàkk jàmm mooy am te mooy li xew ci àddina si ci béréb yu bari fi mu ne nii am na jamono liñ daan tudde boddi konte daana am ci yenn béréb yi réew yoo xam ne dañuy beddi ñenn dañuy boddi ñenn ca waa réew ma ndax ne dañoo doon xeet sàngam tax ñu boddi leen wala dañoo nekk ci diine sàngam tax ñu boddi leen loolu daana am ci àddina si ba nga ni am na fu mu des buñ ko weesoo nag di xeex yooyu yëpp mi ngi am mën naa dem ba jur xeex boo xam ne ci biir ñi bokk réew mi ñooy xeex seen biir li ñuy wax guerre civile te yooyu yëpp loolu koy jur ku xalaat li amoon Rwanda ci ginnaaw fanweeri at ci ginnaaw 1994 guerre civile boo xam ne ñu bare ca faatu foog naa lu ma juróom-ñetti téeméeri junni rey nañ leen te yii rekk ko jur xeebante ci wàllu xeet ñi ne xeet sàngam lañ ñi ne xeet sàngam lañ ñuy xeebante ba mujj mu àgg ci ñuy reyante bu méttee métti kon loolu mooy ñàkk xajoo buñ xajoo woon ku nekk nangu moroom ja dañ mën a ànd dund ci jàmm wuute gañ wuute bañ leen a yàqal dara rawatina wuute goo xam ne moom du loo def sax yow nu la yàlla binde la yow yàlla la bind nga doon wolof mu bind kee mu doon Haalpulaar kon lu ngeen ciy xëccoo ku nekk jàpp ne moo gën moroom ji ba tax ngeen àgg ci di xeebante ak kiyante fitna kon bu jàmm amul mooy am te fitna nag moom aw ay rek la ak lor rek la jiitu ci ay wi ci fitna mooy day ëppi loxo kenn du ko mën a contrôler fitna bu amee mën nañoo xam fu mu tàmbale waaye duñu xam fu muy yem ci alxuraan bi ko yàlla yi tere da caa waxaale lu mel noonu na ngeen moytu fitna kët du yem ci ñi ko sooke rek wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa kon du lu ñuy mën a contrôler loo xam ne nag bu xasee am doo ko mën a contrôler kon da ngay moytu mu am loo sa kem kàttan fitna yàlla ci alxuraan sax dem na ba ne fitna moo gën a metti rey fitnaal aw xeet wala fitnaal nit moo gën a metti rey ko am fu mu ne moo gën a rey wal fitnatu ashaddu min al qatl feneen wal fitnatu akbaru min al qatl kon moo gën a rëy rey wala moo gën a tar moo gën a metti rey kon foofu la toll te fitna bu amee mooy lépp day tasaaroo dara du nosooti daanaka kenn du yilif kenn lépp tasaaroo lépp jaxasoo boobaa nag ak taxaw mooy am ak taxaw
mbooloo moomu dañuy taxaw duñ dematuñ talatuñoo liggéey ngir mën a jëm ci kanam ndax fitna ji seen yitte yépp mi ngi ci di xeexante seen biir ak di xasante ak a ŋàññanteeka yu mel noonu ba duñ talla def lu leen di tax a jëm ci kanam loolu kon mooy lor yi nga xam ne am na ci fitna loolu lépp kon mi ngi aju woon ci jàmm ak ne lislaam nekkee diiney jàmm lii tax jàmm mën a am bu jàmm amul lay am ak loola lor ja ca nekk ñu jëm nag ci diggu doomu ndax dañ ne lislaam diiney jàmm la ak diggu doomu gi nag diggu doomu moom mooy lan diggu doomu mooy ne ci digg bi bañ a cate jëm ca wet gee bañ a cate ca wet gee mooy bañ a yéesal bañ a ëppal nekk ci diggante bi loolu mooy diggu doomu bañ a ëppal bañ a yéesal loolu noonu la yàlla wàccee lislaam loolu la yàlla bëgg ci nit ñi itam ñu doon ñu diggu doomu ci seeni mbir ñu diggu doomu ci bañ a ëppal ci lenn bañ caa yéesal waaye diggu doomu ci dañuy wax ne mbir mu lu baax rek mooy lu diggu doomu waaye li diggu doomu nii te baax buñ ko ëppaloon day mujj du baaxati bu ëppee ba ne ca cat la ca kaw du nekkati lu baax léegi leneen lay doon buñ ko yéesalee itam ba mu ne ca cat la ca suuf du nekkati lu baax leneen lay doon moo tax am ñu daan wax ci xeltukat yu njëkk ya dama xamatul Aristote la wala Socrate daan wax ne jikko ju rafet ju ne dafa ne ci diggante ñaari jikko yu ñaaw mooy firi loolu mooy bi mu diggu dooma la nekk jikko ju rafet waaye bu ëppoon ba àgg ca cat la jikko ju ñaaw lay doon léegi bu wàccoon ba àgg ca cat la itam jikko ju ñaaw lay doon léegi loolu kon nit yàgg naa xam ne kon mbir fa muy baaxe mooy mu diggu doomu lislaam it loolu la jàngale yàlla wax ne yéen jullit ñi man yàlla xeet wu diggu doomu laa leen def wa kadhalika ja'alnaakum ummatan wasata dama leen def ngeen doon xeet wu diggu doomu ngir ngeen mën a seere nit ñi yonente bi mën leen a seere ndax ku diggu doomu moo mën a seere nit ñi moo mën a gis ka ca kaw lam def ak ki ci suuf lim def ak ki ci digg bi lim def man leen a seere bu ëllëgee mu mën a seere xeet yi diggu doomu kon lañ sant ab jullit lislaam diine diggu doomu la sant ab jullit itam yonente bi dafa wax ne diine jii ak jàppandi la lu yomb la lu jàppandi la te amul kenn kuy jaay doole wax nañ ko waxe noonu amul kenn kuy jaay doole diine te diine ji notu ko mooy kuy taral la jublu rek kuy taral amul kenn kuy taral koo xam ne du dem ba daanu mooy du wéy ku sóobu ak taral rek day mujj daanu rek waaye du wéy kon li mën a wéy mooy diggu doomu ci te noonu la ko yàlla bëggee mu doon moo tax mu teg ca ne kon nag na ngeen di diggu doomu lu ngeen def lu nag ngeen def ci lu diggu doomu bu dee guddi gi ngeen bañ a wax ne guddi yépp da ngeen koy fanaane julli waaye ngeen am lu ngeen cey julli ci guddi gi lu diggu doomu di seet waxtu yoo xam ne da ngeen ci mën a def lu baax waaye nag bu leen teg seen bopp lu ngeen àttanut ndax du wéy am na fu mu waxewaat lu gën a leeral ne du wéy joojee
ne ku sóobu ak tar day mujj daanu rek waaye du wéy mënta wéy. ñetti waxambaane yu bëgg lu baax yu mas a ñëw waxtaan seen biir dañoo bëgg lu baax, ñoom lu baax lañ bëgg, waaye bi ñu waxtaanee seen biir daal ñu ne ñun daal bu ñu defee suñuy farata daal liñ ciy teg daal lu dul farata daal doyunu waa teenoo dem ci waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj leen yonent bi moom lan lay def yu baax yoo xam ne du farata, lan la ciy def ngir ñu mën ko caaroy, ndax lii ñuy def kat moom taxut mu doy. nan dem laaj waa kër yonent bi lan lay def moom bañ mën ko ceeroy. bañ demee laajte ñeen moom tey bu dee julli moom dana julli faratay, bu guddee itam dana nelaw, dana am lu mu nelaw ci guddi gi, waaye dana am lu mu julli ci guddi gi itam. bu dee wàllu koor it bu weeru koor yu jàllee léeg-léeg mu woor koor ngàtt nga, waaye léeg-léeg it mu bañ a woor. ñu ne loolu xëy na jig na ko moom yonent bi, ndax yàlla jéggal na ko moom lu mu def lu ne yàlla jéggal na ko, kon jig na ko moom bu yemee ci loolu jig na ko. nun nag loolu mu amun ko, kon nun lii doyut ci nun, doyut di nelaw ci guddi gi daal ak di ci julli ak di woor ak a ñàkk a woor doyunu jigunu mën na koo jig moom. ñu ne kon nu ñuy def, kenn ku ne ci ñoom wax la bëgg a def lu mu jàpp ne lu baax la, te it bëgg lu baax moo tax mu ne da koy def. kii de man daal guddi yépp laay maasare di ko julli, du ma nelaw guddi mukk. kii de man it day bis yépp laay woor, bis yiñ sañ a woor yépp laay woor, du ma dog ci bis yiñ sañ a woor yépp, du ma ci dog benn ci at mi. bu weeru koor jàllee itam damay wéy rek, xanaa bis bu daganuta woor daal laay bañ a woor. kii ne man de moom mbirum jigéen laay bañ a boole ci sama mbir, mooy du ma nekk di takk ay soxna ak yooyu daal. loolu la jàpp ne ak mbaax la lu koy yokk ak mbaax la. dañ ko wax ci kanam ñiñ doon laaj ñu dégg ko. bi yonent bi ñëwee ñu nettali ko rek am na ay ndaw yi fi ñëwoon te xam naa ñu bëgg lu baax lañ ba tax ñu laaj nu lan ngay def lu weesu farata yi ngir ñu mën caare, waaye bañ leen ko waxee daal daa mel ne ñoom loolu doyu leen, ba tax na kenn ku ne kii nee na nangam, kii de nangam, kii de nangam. yonent bi dajeek ñoom ne leen yéen ñeen a wax nangam ak nangam ak nangam, ñu waaw ñoo ko wax de, mooy leen na ngeen xam ne maa leen gën a xam yàlla, maa leen gën a ragal yàlla, waaye guddi gi dinaa ci nelaw, dinaa ci julli. kooru ngàtt nga dinaa war léeg, dinaa bañ a war léeg-léeg. jigéen itam damay séq ak ñoom di ami soxna di jëflante ak ñoom. lii daal mooy sama yoon. ku taamu weneen yoon nag bu dul sama yoon bokkul ci man mooy kon lii ngeen jàppe ne yéen daa néew, diggu doomu googu mooy yoon wi, diggu doomu bi. bañ a teg sa bopp lu àttanut, bañ a teg sa bopp lu diis lu dul wéy, loolu mooy diine ci. ku bëgg a teg boppam lu diis, loolu du sama yoon, kon day mel ne dafa am leneen lu ko gënal sama yoon, kooku nag kon moom nekkul ci sama yoon. gis nga foofu ni mu wane ne kon diggu doomu mooy diine ji ak xër. lu nit xër du ko may mu defal boppam ci xalaatu boppam loo xam ne daa jàpp ne moo gën a diis, mu jàpp ne moo gën a baax. kon gën a baax ajuwut ci gën a diis wala gën a metti wala gën a jafe, waaye mi ngi aju rek ci ndigal lu gën a dëppook ndigal rek moo gën. bu dee ndigal li mooy lu mu woyof, kon la woyof moo gën. bu dee ndigal li mooy mu diis, kon la diis moo gën.
waaye diisaay kese taxut mu gën, metti kese taxut mu gën, naqari taxut mu gën, yooyu yëpp taxut mu gën. la gën rek mooy la dëppoo ak ndigal, te ndigal li nag ci lislaam moom mooy diggu doomu bañ a ëppal bañ a yéese. moo tax mu waxoon ne it diine jii kat lu dëgër la, bu ngeen ciy dugg na ngeen ci duggee akuk teey, mooy kon bu leen ko sànjaaf, day leen ci tegoo lu ngeen man. loolu lépp nag jëmut ci farata yi moom yàlla xam na ne mën nañ ko ba noppi, moo tax mu teg nu ko, waaye liñ ci tegal seen bopp nag lay wax, loolu da ngeen ciy tegal seen bopp lu ngeen man. ndax ku ci teg boppam lu mënut day mujj taxaw rek, day mujj taxaw. loolu nag di tegoo loo man di dem moo gën tegoo loo mënut boo doxee ñaari jéego daanu. kon di tax a àgg mooy nga tegoo loo man di dox ba àgg, waaye boo tegoo loo mënut nag boo doxee ñaari jéego yu gaaw it mën na caayam doo àgg fa nga jëm. diggu doomu googu kon lépp lu aju ci diine loolu lañu santaane, waaye fees na lool ci wàllu jëfandikoo alal diggu doom gi ci digle daf alxuraan da koo fésal ni nit war a diggu doomoo ci ni muy jëfandikoo alalam, ci ni mu koy joxe da koo fésal lool. fi muy limee moom alxuraan jaami yàlla yi ko nangul, fi muy waxe seeni melo ak seeni jikko ak seeni doxin, boole na ci ne buñ dee jëfandikoo seen alal duñ yàq waaye duñ ngott, mooy duñ def lu ëpp waaye duñ def lu yées itam, waaye dañ ne ci digg bi. walladina ida anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kaana bayna dalika xawaama, mu diggu doomu googu. feneen muy waxaat lu mel noonu ne sa loxo bi bu ko yeew ci sa baat ci saw loos, waaye tam nag bu ko tàllal ba mu ne ñareet. ci joxe la bëgg a wax mooy bul def nii ba doo joxe mukk, waaye bul def nii ba dara du taxaw. kon mooy na diggu doomu, joxeel loo war a joxe waaye bu ko weesu. bul ñàkk joxe itam, del joxe waaye nag di joxe lu jaadu. loolu mooy diggu doomu ci wàll yépp. diggu doomu safaanam mooy ëppal moom it ni nga xamee ne fitna ji safaanu jàmm ay lor rekk a ci nekk, ëppal it mi safaanu diggu doomu itam ay lor rekk a ci nekk, ay lor rek moo ci nekk. ëppal moom bu amee lor ya cee juddoo mooy ki ëppal du nangu wuute ki ëppal ci diineem du nangu wuute, ndax day jàppale lam nekk rek a wér, lam nekk rek ay dëgg. te diine ji nag wuute gi yàllaa ko namm, waxoon nañ ko ci laay yi weesu léegi. bu sooboon yàlla ñépp bokk luñ jàpp, bokk luñ gëm. kon bu ñu wuute gi yàlla la soob, yàllaa ko namm. waaye ki ëppal moom du nangu wuute googu, day jàpp ne ku wuuteek moom rek nekkul ci dëgg, nekkul ci lu wér, nekkul ci lu baax. te loolu day tax sax mu xeeb ko ku ëppal, ku àggut fi mu àgg moom ci ëppal rek da koy xeeb, day jàpp ne kii daal diineem amut solo wala diineem matut wala yu mel noonu, wala ak taalibeem matut wala ak taalibeem amut solo yu mel noonu, ndax ëppal gu mu ëppal. day tax mu xeeb ku dul moom mooy ku melut ne moom ci ëppal googee. am na ñuy wees foofu sax ba ëppal gi ñu ëppal day leen àggale sax ci ku ñu wuuteel sax dañ koy jàppe ku dul jullit. am na ñoo xam ne dañuy jàppe ñeñ wuuteel
ñu dul jullit ne duñu ay jullit walla niti bidaa lañ walla ay bokkaalekat lañ te lépp ëppal rek moo leen ko yóbbe ëppal rek moo leen ko yóbbe waaye buñ diggu doomu woon nangu wuute gi am nangul keneen ne am na sañ-sañu gise neneen boobaa duñu àgg foofu waaye ëppal gi ñu ëppal nag moo tax ba duñ nangu loola moo tax muy wuuteeg nit mën nañoo dem ba àgg ci ne moom nitug bidaa la walla kuy bokkaale la walla sax ku weddi la ku génn ci diine ji la loolu kon ci sikki ëppal la bokk kon daal lislaam diine jàmm la diine diggu doomu la lu ci nekk nag day am luy tax mu yomb lu tax mën a nekk lii tax jàmm mën a am tudd nañ ci yooyu waaye bu jàmm amul lay am mooy fitna te ayu kese lay doon bu diggu doomu amut lay am mooy ëppal te moom itam lori kese lay doon ayu kese lay doon ñu mën cee tënki kon ne ñaar yooyu muy jàmm ak diggu doomu mooy tax ak jëm kanam mën a am ndax mooy tax ñu mën a def li tax ñu mën a jëm kanam jàmm mooy tax ñu tal a def lu ñuy tax a jëm kanam jàmm diggu doomu itam mooy tax nit ki mën a saxal lam nekk ndax nit bu nekkee ci dara te saxalu ko bu doon lu baax itam ñàkk a saxal gi day tax ba du sottal lam ca bëgg kon li tax ñu mën a sottal liñ bëgg ci li ñuy def mooy diggu doomu day am jàmm itam am jàmm ji mooy tax moom ñu mën a def dara ñu tal leneen waaye diggu doomu ji mooy tax ba la ñuy defit ñu mën koo saxal ndax buñ te ëppalee rek du mën a sax yonent bi nee na ku bëgg a yaru lu mu àttanut du dem kon na nga yanu loo àttan bu dee nànk ngay dox itam da nga àgg bu soow yàlla waaye boo yenee la àttanut nag doo dem kon ñaar yooyu ñu xam ne yu munta ñàkk lañ ci luy tax nit ñi mën a sottal liñ bëgg a sottal li tax nit ñi mën a jëm kanam ci seenug dund moo tax kon ba ñépp war a sàmm ñaar yooyu nit ñi war koo sàmm kenn ku ne ci noonu war a sàmm diggu doomu war a sàmm jàmm mooy diggu doomu ci ay mbiram di def itam luy indi jàmm nit ku ne di doxe noonu mbooloo mu nekk itam di doxe noonu réew mu nekk itam di doxe noonu mooy la muy def mu diggu doomu ca te itam di def luy indi jàmm di moytu luy xañe jàmm di moytu itam ëppal ak yéesal ñaar yépp lañuy bañ ëppal ak yéesal lu ci ne mu moytu ko lu ci ne am na nag waaye lenn baaxu ci diggu doomu gi moo baax ki ëppal lam nekk baaxut ki yéesal moom kenn warantewut na lam nekk baaxut koo xam ne lañ ko digal defu ko moom xam nañ lam nekk baaxut waaye koo xam ne itam dañ koo digal moom mu def lu ëpp lañ ko digal bañ a yam fañ ko yamloo kooku daa ëppal moom it lam nekk baaxatul ki lam nekk baax mooy kii def lañ ko digal te yam ca lañ ko digal fañ ko yamloo mu yam kooka mooy ki nekk ci lu baax ndax niñ ko waxee ndigal mooy li am solo ci la njariñ nekk dëppook ndigal ci la njariñ nekk waaye njariñ nekkul ci def lu bari wala def lu metti wala def lu jafe waaye ndigal li rek mooy njariñ sëñ Bachir loolu laa ne woon naa ko duggee ci waxtaan wi di jéggaluwaat ñépp nag di
ñaanal ñépp jàmm wa salaamullahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëriñ Seexuna waxtaan wi leer na am na solo tamit te am naa jortu ne ci ñi ko doon topp leer na ci seen bopp lool jariñu nañ ci tamit jubluwaay yi ma waxoon ne moo taxoon ñu tànn waxtaan wi yaakaar naa ku la diglu bu jëfee li nga wax dana mën a sottal jubluwaay yooyu yi ndax jàmm dafa am solo lool fu mu nekkut dara du fa mën a sotti loolu moo tax tomb bi am solo daayira bi tànn ko ngir waxtaane ko fàttali niñ ceeg mbokki jullit ñi pour ñu man koo jëmmal man koo def ci xol yi man koo def ci jëf yi. kon jërëjëf sëriñ Seexuna ci ni nga leeralee thème bi tomb yi nga waxoon yépp benn bu ci ne jaar nga ci tënk ci loo xamante ne bi mënees na koo jariñoo ci tomb bu njëkk bi ngir leeral ñu ne lislaam diine jàmm la xamal nga ñu ne doomu aadama bi ak ngëmam du mën a mat li fi ak amul jàmm séqut ak jàmm ñi nga xamante ne bi ñoom lay dundal te loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax al muslimu man salima al muslimuna min lisaanihi wa yadihi. am na ñoo xam ne nag bu ñu xëyee ak bu ñu gontee li ñuy jëflanteeg yow di la ko wax ak di ko jëflante ak yow loola mën naa doon lu du indi jàmm loola nag jullit bu ca nekk na nga xam ne yonent bi nee na sa ngëm matut te jullit bu nekk li muy xante woo mooy ak ngëmam mat ngëm gu mat sëkk mooy jariñ jullit bi fii ci àdduna moo koy jariñ tamit fële ca àllaaxira ngëm gu mat sëkk mooy jariñ nit ki fii ci àdduna moo koy jariñ fële ca àllaaxira moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa sonnee lool ci luy tax nit ñi seen diggante jàmm am ca moom ci jëmmam mu wax ko jëmmal ko ci ay doxaliinam xaddis yi mu ci wax kenn xamul nu mu toll boobu moo wax sànq ci la bokk sëriñ Seexuna wax na sànq ne yonente bi daana wax giñ lu man ñetti yoon ne wallahi laa yu'min maa ngi giñ ne gëmut wax ko ñetti yoon ba nit ñi jaaxle ñi laaj ko kooku mooy kan mu ne mooy nit ki nga xamante ne bii dëkkandoom du wóolu ak ay loraangeem xam nga ki nga dëkkal bu fekkee bu xëyee yaa ngi jàpp ne mën na laa wax ab safaan mën na laa jëf ab safaan bu boobaa yow sa xel du dal bu ko defee nag kon bokk na ci lii matal ngëmug jullit bi mooy muy fexe bay séq ak nit ñi jàmm ci wax ak ci jëf loola tomb la bu am solo buy wane ne kon jàmm jii ñuy waxtaanee lu ama am solo la ci lislaam bañ nañ ko ba tur wi ni mu tudd ak bu ñuy nuyoonte ci sunu biir li ñuy wax lépp ay baat la yoo xamante ne bi bu ñu doon xam li muy wundu bàyyi ko xel bu boobaa dara luy wax wala dara luy jëf di ab safaan du jógee ci yow di jëm ci kaneen moo tax sunu borom ci alquran daanañu wax ne yaa ayyuhal lasina amanu duxulu fi salmi kaafa yéen doomu aadama yi yéen ñépp dugg leen ci jàmm ji ndax lislaam mooy jàmm ji udxulu fi silmi kaafatan jàmm jooji yi nag lay tax mu mën a am mooy jullit bi fexe ba ay waxam ak i jëfam moroomam man caa mucc kon loolu day wane ne jàmm lu am solo la mu ñëw nag ci tomb yi nga xamante ne bi mooy tax jàmm mën a am tomb ba ci njëkk mooy nga nangu kaneen nga accepté kaneen loolu yaakaar naa yaatal na ci lu baree bari accepté kaneen day lu am solo ndax yàlla daf ñoo bind wuutale ñu ci ay gëm-gëm ci ay couleur ci ay melokaan ci ay am-am yooyu yépp mu wuutale ñu ci bu fekkee nag yow ni nga mel da ngaa jàpp ne yaa gën ni sa moroom mel wala diine ji nga nekk da ngaa jàpp ne yaa gën le kaneen diine bu boobaa loola nga gëm mën na laa yóbbee ci doo mën a accepté kaneen te boo accepté wut kaneen rek ngir di jàpp na sa diine moo gën diineem wala sa tariixa moo gën tariixaam wala sa couleur wala sa melokaan moo gën melokaanam bu boobaa mën naa andi jafe ju rëy te bu dee diine moom amul benn diine boo xamante ne bi day woote ci noonu waykat ba daan wax ne alaama taadi li ixtilaafi diyaanatin wa inna taadi fi diyaanati buhtaanu wala udwaanu waaw wuute ci diine wërta am ndax wuute ci diine bu amee rek ak noonoo lay jur
fa man qaama bismi diini yad'u mufarriqan fa da'waahu fi asli diyaanati buhtaanu. képp koo xam ne da ngay woo nit ñi ci lu leen di teqale nga def ko ci turu diine xamal ne loola ngay def loo sosal sa bopp la waaye loola du diine. ndax anashqa bi amri diini wa huwa saadatun isan fattiba'u diini yaa qawmu xusraanu. bu fekkee ci diine jii nga nekk ngay woo nit ñi ci lu leen di indil ak texee di xamal ne diine jooje diine texee di la. moo tax lislaam moom munta woote lu dul jàmm, ndax diine texe la. diine la joo xam ne daa bëgg nit ki di dund ci saada, daa bëgg nit ki di dund ci xéewal ba mën na nekk ci kaw suuf ba man koo jaamu ba bu ëllëgee mu mën a am lim ko dig. kon loola lu am solo la. te bu fekkee accepté nga kaneen nag la muy jur sëriñ Seexuna wax na ko mooy day tax ñu mën a dimbalante. wa ma darra law kaana taawunu diinuna fa taamuru awtaanun wa taamuru xuttaanu. bu ñu dimbalantee day tax suñu réew mën a naat, day tax suñu réew mën a am sécurité. kon accepté kaneen lam lay jural warul nangu rek ci nga bañ koo wax lu bon, bañ koo jëmale ay baat yu bon, waaye da ngaa war a fexe bay collaborer ak moom, bay jëflante ak moom. bu dee ab citoyen la boo xam ne yéen a bokk fu ngeen di liggéeyee, bokk fu ngeen di yëngatu, wuute pas-pas, wuute couleur, war nga ko accepter. doo yem ci ne du ma wax ak moom lu koy lor, waaye da ngaa war di jëflante ak moom ci li ngeen di liggéey ci cadre loo xamante ne bi sa diine terewala ko. kon tomb boobu sëriñ Seexuna taxaw na ci bu baax ci li indi jàmm te mooy nga accepter kaneen. boo accepter kaneen tamit bokk na ci li indi jàmm mooy la nga nekk bu dee pas-pas la, moo xam diine la, moo xam tariixa la, moo xam am ngir la, lu mu mën a doon boo cay woo kaneen bëgg mu dugg ca nga woo ko ci anamu jàmm, bañ a ko ayibal, bañ a insister, ndax loolu la ñu suñu borom digal ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izatil hasana. li nga gëm boo cay woo nit ki da ngaa war a am pédagogie boo jëfandikoo, wax baat yu nooy, wax ak moom ci anamin woo xamante ne bi comme ko am xel la, boo waxee ak moom ci xel mën naa dem ba xam ne lii nga nekk de boo moytuwul moo gën lim nekk moom mu nangul la ñëw ànd ak yow. kon loola lu am solo la, mooy li nga gëm am nga sañ-sañu woo ca keneen, waaye nag fexeel ba def ko ci jàmm. waaye tamit bokk na ci li indi jàmm mooy ñuy am tolérance. tolérance mooy yow mi nga xam ne da ngaa wuuteeg nit ki pas-pas, da ngaa wuuteeg nit ki ngir mu ngeen nekk, nga nangu may ko mu appliquer moom li mu gëm ci fa mu nekk, yow it nga appliquer li nga gëm. loolu mooy tolérance. loolu lu am solo la, mooy tax jàmm mën a am. tax na boo xoolee suñu réew mii di Sénégal nga xam ne dafa composé wu ci ay xeet yu wuute, ci ay melokaan yu wuute, tax na bi ñuy tëgg constitution bi loola dañ ko caa bàyyi xel, te mooy li ñuy tuddee xorriyatul aqida wa xorriyatul ra'yi. nit ki mën a am liberté de culte, mën a am liberté d'opinion. loolu lu am solo la, ndax mooy tax jàmm mën a am. boo xamee ne kii dafa am liberté ci lu mu bëgg a gëm, mën na koo gëm, dafa am liberté ci bu amee xalaat mu mën koo wax, nga may ko gëm-gëm boobu mu am mu mën koo jëfandikoo ci dëkk bi mu nekk. xalaat bi mu am donte wuute na ak sa xalaat nga mën koo may mu wax ko ci fu mu nekk. loolu dëkk bu mu am buñ ko defee ci ak civilisé jàmm rek moo cay juddoo. waaye bu fekkee ne danga ne man lii laa gëm, moo xam ci lislaam la, moo xam ci biir lislaam ngir yi fi am, nga ne man li ma gëm mooy dëgg, fa séene caa woo nit ñi ci violence, loola boo boobaa jàmm du mën a am ci dëkk bi. moo tax constitution Sénégal ñaari poñ yooyu mu bàyyi ko xel lool, te citoyen bu ko bàyyi xel da nga xam ne l'islam moo la njëkk a digal loolu. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy nekk madinatul munawwara, waxuma ci hadis yi ñu doon wax sànq, waaye ci ay jëflanteem ak na mu tabaxee état Madina, ku ko jàngat da nga gis ne ñun war nañoo mën a dund ci jàmm ak ñu ñu wuuteel. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee Madina état islamique bi ba mu ko taxawalee dafa bàyyi yahud ya dëkk fa, bàyyi nasaraan yi dëkk fa, mu dund ak ñoom. mu teg constitution bu leer boo xam ne kenn ku ci nekk danañ la garanteel say droit yi nga am ba nga mën a dund ci dëkk bi ci jàmm ak salaam. kon loolu day wane ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam nam tabaxee état Madina, jullit bu ci nekk war na koo jàngat, war koo mën a jëfee. yemut ci nam ko tabaxee, waaye nam jëflanteeg ak ñam wuuteel. ba mu defee Fathu Makka gis nañ nam jekkoo ay noonam, waaye bëgg jàmm tax na fayantoowut. loola wares na ko mën a royee ci moom bu baax a baax. ba ko yàlla diggee ne ko da nga dugg Makka dem da nga dem foofu umra ji, wax ko muy alxuraan ju wàcc, ñu dem yéefar yi tere leen, gis nañ nam jëflante ak ñoom ci jàmm, accord yam signé ak ñoom te muy doon accord yoo xam ne day mel ni sax arrangé wut jullit ñi,
waaye mu nangu ko ngir bëgg jàmm. loolu yaakaar naa buñ ko jàngatee jàngat ay waxam jàngat ay jëfam danañ xam ne jàmm lu am solo la, te loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam andi may nañu danañu ko may. te sëñ Seexuna wax na ci lu bëree bëri te mooy xajoo nit ñi, bañ a exclure kenn, bañ a dàq kenn ku ci nekk nga mën koo xajoo, bañ a gënalante ngir der wala ngir xeet wala ngir askan. loolu bu ñu ko bàyyee xel yaakaar naa jàmm dana mën a am, accepter keneen te mën a am tolérance. ñëw na tamit ci fitna, ndax jàmm fu mu amut safaan bi mooy fitna li ci alquran wax yaakaar naa ku ko dégg da nga xam ne lu bon a bon la. ku ko dund nag doo ko xam, ku nekk ci ni ñuy dund nii nga xam ne ñi ngi dund ci jàmm, dundagoo fitna, ngay wax luy indi fitna, bis boo duggee ci fitna ja rek xam ne fitna amul njariñ. ndax dootoo tala lekk, dootoo tala nelaw, dootoo tala jaamu yàlla, dootoo tala def dara. moo tax sunu borom aay yi sëriñ Seexuna jàng, wal fitnatu akbaru min al qatli, loolu yaakaar naa doy na sëkk ci ne fitna baaxul. te danañuy wax ne al fitnatu naa'ima laana allahu man ay qasaha. ndax li tax fitna bon mooy yow mi wax benn baat ba taal fitna ji, mu taal ab dëkk, yow ci sa bopp dootoo, boo bëggee mu fay sax dootoo ko mën a fay. bari waa na nit ku xeeb nit ci pas-pasam, moo xam ci diine ji la, moo xam ci ngir mu nekk wala tarixa bu mu nekk, wax juy indi jafe-jafe ba xeexoo am ca, jafe-jafe am ca, moom ma ko waxoon dana bëgg mu fayaat te du fay. kon loola war na tax ñu gën a bàyyi xel ne fitna du lu am solo, te lislaam jàngalewu ko fenn. waaye digg doomu tamit ñëw na ci muy lu am solo, loo xam ne ku ko defut doo mën a andi jàmm. ndax nit ki daa war a digg doomu ci pas-pasam, ci say wax, ci say jëf, ci sa alal, ci sa jëflante, lépp nga digg doomu ci, ndax loolu la ñu lislaam digal. ndax boo digg doomu wut yéesal, bu boobaa bu dee ci diine ñi nga yéesal da ngaa manqué loo xamante ne bii ay farata la yu ñu la digal. waaye boo ca ëppalee nag bu boobaa mën ngaa xeeb kaneen ba jàpp na la muy def baaxul. te Cheikhul Xadim waxoon nañu ne wala takun mufarritan aw mufrita bal istaqim fi sunnatin wa aqsita. kon loolu lu am solo la loo xam ne waris na ko bàyyi xel, xam ne diine jii day diine ju jàppani la, diine ju yomb la joo xamante ne bii wareesu ko xam ne diine la joo xam ne diine ju jàppandi la, diine la joo xamante ne bii ku ci nekk war nga ko bàyyi xel, xam ne diine jàmm la, diine la joo xamante ne bii diglewut fitna benn yoon. kon loolu lu am solo la, ñu war ko bàyyi xel. kon sëriñ Seexuna yaakaar naa tomb yi nga tënkoon yépp tomb yu leer la yoo xamante ne bii benn bu ci nekk jaar nga ci wax ko. waxtu yi moo tënk, moo tax ñi dab xëy na tënk bi xaw naa gàtt, waaye waxtu yi mooy bëgg a jege si, moo tax dañuy sant sëriñ Seexuna bu baax, di santaat daayira muqaddamatul xidma ci taxawaay yi, waaye di santaat mbooloo yi nga xamante ne bi ñooy teew ak ñi ngay topp, di sant ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi dugal seen loxo ci mbir mi ba mën a sotti, rawatina jumtukaay yi nga xamante ne bi ñooy tas xabaar. ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant ci turu daayira bi, di am mbégte ci dajewaat ak yéen suba insha allahu rabbi ngir waxtaan woo xamante ne bi moom la ñuy war a amalaat, wëyal ko ci comme anam bii nga xamante ne bi noonu lañ ko tàmbalee woon. ñoo ngi ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu nangul ñu suñuy koor, nangul ñu bépp jaamu yàlla bu ñu ci def, te fulal ñu ko, te guddi yu mag yi nga xam ne moom lañ tàmbali muy fukki fan yu mujj yi ñu dugg ci, sunu borom jàppandalal ñu ci ba lépp lu ñu doon def ci ay jaamu yàlla ñi mën koo yokk te sellal ko, te sunu borom man fay ñu ko, yàggal fi Cheikh Mouhamadinil Muntaqa ba li mu yéene liggéey lépp mu liggéey ko ànd ak sagoom. bu ko defee kon waxtaanu suba bi incha allah mi ngi jëm ci wàllu at-ta'lim wa takwin, te mooy wàllu jàng ak wàllu formation fii ci Touba. lan lañ ci jota amal ak yan jafe-jafe moo nekk ci suñu kanam, ñu war a jàmmarloo ak moom. loola ki ñu koy defal incha allah bu suba ak jàmm mooy Serigne Cheikh Mbacke Niang inspecteur, moo fiy ñëw waxtaanal ñu ci tomb boobu muy jàng ak formation, liñ ci jot a sottal fii ci Touba ak jafe-jafe yi ci am ak perspective yi ñu war koo xam ba man cee taxaw sottal ko. kon ñoo ngi santaat ñëpp. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.